Dikorne La karna ni gis nga bima ko dubé ni ñepp katcho mom rek woné na ni yëf yi jëla bok yag na ko wax bubu yag na to ki téré na mbir mi tumba la rumba way yakar na ni fi moy tumba way mom moy rumba okay nak mam lay mëngi ñu lay xaar ñu jox sa wax ci way okay bu ñu jige ci mom dañuy dem ci ki nga xamanteni ci moy mari saw ndjay nga xamanteni ci dafa nek député à l'Assemblée nationale Mohamed Monet Marène ci guddi gi nga xamanteni ci dañu fassene am lu ñu wone fi ci banlieue bi néna lu nak one way studio ñom ñoo woté guddi gi am lu ñu ci bëgg wone waye la ta lolu dama bëgg monsieur le maire mi nga xamanteni ci dafa ande délégation tok ñu wax lan moy walu studio walu studio est un label de production et d'événementiel il a été créé en 2014 il a pour mission de participer à la promotion de la culture et des jeunes talents de ce secteur ñu tak ci lolu wax yi cette soirée a pour but de produire ces jeunes artistes de pouvoir réaliser leur enregistrement vidéo clip manam tay guddi gi dañ ko jël tagnel ko xalé nga xamanteni ci dañu nak te ginaaw bo beulé di liggéey yaakaarna ni clip yi fañi passé gis na lu momo mu doon xalé momit ma nga ci biir ci kanam touti di len ko deggu biir ma tek ko feulé ci télévision sénégal émission ma ko tuddu agenda ñepp and lo xam ni mom taam mu ci biir yeneen xalé yaa ci ginaaw ci kanam touti ñoom ñepp di len ma la deggu biir waye bu ko mo sét ay ci légi dama bëgg ñu présenter ana sama gaay ana orchestre bi ana orchestre bi tananan tananan pete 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 ya kan na ni diul non lay wowe ok mi sele ne dama ko gis mu tok bala ma ñew ci xalé dama bëgg présenter ñi nga xamanteni ci ñoo nekk ci ginaaw xalé yi di rek jappalé ndax ba lu ñoo ñew ci kenn ci ñoom liggéey bu baaxé ñoom ñi la bala ma ñew ci technicien yi gaay yi japp ci xam xam be mitum yi nga xamanteni ci moy morceau yi dama gis jol gis mbeul ba te dama gi gëwal ana galay gi dara ma lay gi bay bay ba dama ko ubi ko bi gëw ba ko so ko ñu xalé bay ya nga na degg ñu na xara gu masana am gëwal ya daan jitu di jé gu bay ma gis la ngay doomi gëwal daal di yor tool yor mbeul daal di yor tumu ne doxal ko ma xol tuti okay moy nga xamanteni ci dañu nek ci ginaaw xalé yi di len guddé di len jappalé ci liggéey yi
que pour accéder à Carna, les miens en vrai. Ouais, vous, le mot que je n'ai pas dit, vous avez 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 dit, vous li nga xamanteni si moy guddigi ak saliw doon xalé nako ci one way studio su ko defé mom mo def premier morceau ñu daal ni xol takala ni yegale guddigi ndax mu sala mer nak tay di nga deglu ne tay yefi diol la waye yefi tuba la ay ci su baxé rek di def te kontu mu so wuju daal di ñew Yes, thank you.
Mama, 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 mama
Oh, Julie,
Yang ini sakritnya tabok, yang ini bubuk cigar, yang ini
suma khalade sama yaram no majoy suma vandaliga sama yaram no majoy suma khalade kholbi vez majoy suma vandaliga sama yaram no majoy suma khalade kholbi vez majoy fima jara fima wesu ak fima dollu tay ye nawaji dunya yoko nawajo mi way bagelay suñu galaj bagel ñaanal ñu ologay jorlu wax ya na nga mo ngor waan ñu bëgg tek seen seri boy waaw waaw remo Papa lay, papa lay, mengo, ui mengo boro, lay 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 lay. Papa lay, mam lay, mam lay, mengo, ui mama mam, lay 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 lay. Suma lay way sama xol bi da fay neexo ay mam suma lay way mam boy mam boy we ma zone lay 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 wo kon gay shiri ma shiri shiri bagna la wax leena shiri ma shiri yeah. Ah bagna la wana ni sama xol ga ah sama xol ga sama xol ga bagna la shiri shiri way dug len yugo way li la la ah ah bagna la wan billahi da fa ba wal yow gore lol dama ko wolu ay way duglen yengu boy duglen yengu boy duglen yengu boy yengu ko yengal laj na ler gu ko yengal boy ya papa xale bangi moy borom turu yow ko la yengal laj na la gu la yengal boy ya papa xale bangi yay borom turu fajjuna kana yow dal fe jururu yo janara fejj bu beza yow xale fe jururu yo janara Hey,
bëgg sëriñ Saliou waaw